Safando dirke malkamago gormatam beskendoyay. Baye Ndiaye, le promoteur numéro 1 de l'arène, et son label Al Bourakh Events, champion de l'événementiel, ñoo dellu si waat avec une journée explosive. Le choc des espoirs de la lutte sénégalaise, ñaar ñu nga xam ni tëkkale bi bëri na coow li bëri na combat jàng Ada Fass mooy jàkkaarloo ak Liss Ndiago le 19 juillet 2025 arène nationale. ginnaaw loolu Caatu Daouda Fall dina fa jàkkaarloo ak Moussa Ndoye. Ndiaga Dolé war a bëre ak ordinateur. Maguette Seck moo fay daje ak général bu Fass. Mbacké Faye di fa jàkkaarloo ak Bouba bu Malika. Ndiaga Thiam mooy jëflante ak Youssou Ndour bu Lebu gi. Ñagas war a bëre ak Bébé Reug. John Wally war a bëre ak Fils de Faye. Usine Patar war a jàkkaarloo ak Ploum. Aline Sey numéro 2 war a bëre ak Mbar. ñu xam leen ni journée boobu tamit du nekk en direct ci benn télévision. Senaffiche.com ak Wido TV ñoo koy wone 5000 francs moom ngay jëndee code au Sénégal 11,99 € bu dee diaspora bi. code bokk yi Al Bourakh Events avant-dernière journée de la saison muy le 19 juillet 2025 Ada Fass Liss Ndiago ndaw lu rëy ndaw lu nar a neex. Espoir lamta ndax xujandur fande njoor xana ngarit bapat maka ngoyta. salaamaaleykum waa àddina salaamaaleykum waa Sénégal sama mbokku internetu Al Bourakh TV lii laay dox tubaarikàlla macha allah tey nag ma ñëw fi nga xamante ne mooy jàmm gën ku wax jàmm gën ne wax waajtaayu li nga xamante ne mooy le 19 ci diggante ki nga xamante ne mooy Ada Fass ak Liss Ndiago ma ñëw seet si nag sama xarit nit ku baax nit koo xamante ne moom tamit ràññeeku na ci li nga xamante ne mooy wàllu làmb muy Laurent Ndiago tey moom laa ñëw fekk si fii ci jàmm gën ñëw seet si ko ñëw saafanteeg moom waxtaan ak moom xool nu ñuy waajee li nga xamante ne mooy le 19 maa ngi lay nuyu. yee bëgg naa la Mbaye waaw ginnaaw ma sant yàlla julli si Mariam bu sell mi di sant samay gaan di bëgg mafia bi ñoom soulagé ay waaw naas ma Laurent ancien compte bi ancien couloir bi quoi comprendre di bëgg jàmbaar yi naas ngañ alliance Balde dégg naa mooy secrétaire bi nee na ma da ngay fay de. waaye kii du dara daa leel baabu leel la daa leel gis nga kenn du la wax lees waxul waaw di bëggee ñëpp di bëggee booy waa jàmbaar yi nice waaw Baye Fall yi ginnaaw bi nga nuyoo àddina nuyu waa Sénégal nuyu suñu mbokku internetu Al Bourakh TV yi ñu ñëw tey nag seet si la ngeen nekk ci li nga xamante ne mooy wàccaay le 19 wërëwa dem na këng nag liñ doon waajal ay at di ko waajal ay weer léegi ay fan na ci des dem na këng waxe mag dem dee tale parc war na mbaam waaw te woykat bi nee na lànk naa du ma bërëg maa njaago diw go damay laal comme boo jëlee rek da ngaa bëggee waaw woykat bi wax na la de yaa dëgër bopp nag waaw combat bii nii daan kër baay taa mag tukki. daan kër. kër baay taa mag tukki waaw. mooy lan la. boo daanee kër day baay taa mag day tukki waaw kenn du la wax si xel laay waxee ak yow te lamb nawet la de waaw min tokki tuuri taa fu ne rungu taari naa tamina yungu tamina gaan fii day taa de suñu teraanga àdduna góor yàlla duñu ko xañ de waaw te dañuy làmb nag samedi ñëw na. ba pare ngeen nekk ci li nga xamante ne mooy wàccaay bi ku ne xam na ne mbër am na loo xamante ne ci combat jege du ko mën a defati yenn entraînement yi yenn poids yi diis yi yenn yu métti yi nan ngeen di waajale ak ci wàllu entraînement fan la ci toll. ñun lépp day métti ba bésu làmb ji day métti nga naan ma wàññi lan mooy wàññi day métti jixaat la de deret bi dañuy sang de waaw ñuy faju di dem di ñëw. boo leen yu diis yi yu métti yooyu noonu boo leen ko defee ba jour yi mën na am blessure wala. non ñun blessé moom yombuñu. waaw ba làmb sasoo ba tey médical waa jàmm gan mosuñu ko dugal ba làmb sasoo ba tey mosuñu dugal médical. jàmm gan yii ngeen di naan mi ngi am ba tey. waaw yii waaw mi ngi am kay ba tey gaan nice kay am naanal mi ngi am ba tey nag ñun si la ñuy dox quoi yee waaw ñun dërëm bi génnul gaal gi waaw. ni préparé mbër nan lay préparé. non instant moom pare nañ waaw comme nii rek naxaar Ada Fass ndax jinne bu matt Lac Rose foog mu gaji ko waaw wax laa la wax nag waaw dinaa ñëw sa kër dinaa naan café di nga dem kër Ada di nga naan café dinaa fa naan café bilaay
tamit nañ baa di yónni fi ay doomu jàmbur di leen tayle loolu baaxul. dafa am ay xale yu ñu yónni. waaw ñu ngi yónnee ko waaw mais ñun daw ñu loolu nañ bàyyi loolu ñun naaj fatt nañ fépp làmb ji du foofu de liggéey la de ko ëpp doole gën a sadik yaay daan de waaw comme làmb ji waaw si ñànk tàng wi la Ada Fass man kese maa ko mën barki leeru alxuraan mais làmb mooy wane chaque jour mooy loolu gis nga sëñ Fallou nañ làmb rek. ci loolu laay ñëw ngeen dem samedi bee passé ku ne xam na ne moo nekkoon seen dernier face to face. liis fu mu toogoon samedi boo paas man maa fa waroon toog maa bër boobu la mais du ñoom ñaar logique gu làmb ko waa ndax boo ñu yóbboon maaro nii maa moom kese ñiy teg xaalis bu dee moo yor seen dépasse waa gaale kenn du añ. moom Ada xëy gañe day jeexal day weex day beng waaw foog mu demaat defi pexe ñëw waaw làmb laa lay wax ko waa. face to face bi yaa ñëw toog ci chaise bi c'est normal. toog tojal ko yàq li mu def lépp. loo doon waxanteeg Ada Fass. ay affaire la làmb rek daa wax ma ne ko yow boo ma yebee sax fii laay wax ngay wax buñ génnee yeboo ma man doo ma fontoo ndax moom yàgg naa daw peloton si man. moom Ada. barki leeru alxuraan man maa am combat mu def vidéo njaago bi demal jëli ndam li ñëw tey jaar fu ñaaw yëngal ni affaire la làmb waaw. bañ ko tëjee kaso maa tax mu génn. moom Ada. waaw sama communiqué moo ko génnee kaso comme kooku ñun maanaam luñ mën si moom dafa bëri waaw te mën nañ si moom lu baax mën nañ si moom lu bon mais bés làmb gi dóor mu nelaw waaw mais man bëggee ma ko noonu foog mi faju di dem di ñëw. ardo bi daal nga ko bëgg. ndax xam nga lu tax yee léeg-léeg nii maanaam te tamit gis nga bu dee ay wàllum vie privée mi ngi naan lis daa mandi waaw yooyu noonu doxul quoi mu dugg ci li nga xam sax mooy wàllu religion. léegi lis mun na ko kalaate yu métti yoo xamante ne ni buñ ko fayee rëdikaam du si dem si benn appartement ndax day xam ne daj na si coono yee léeg-léeg boo gisee mi dem si ay appartement maanaam du si daj coono quoi xaalis bi day yomb waaw comme tey bu muy yàq di saltel ay daa mandi ñun doomu njaago lañ mais man du ma téye sax sàngara du ma ko laal. mel ni wax bi dala métti. ak mu maa métti daf maa métti de méttiwul lis man la métti ñun si sàngara lañ judd man du ma ko laal booy nii mun nañ ma seede te doomu njaago la comprendre mais daa war a rafet quoi si si jéggal nañ ko nag daa juum mais samedi dinañ ko cif yu métti bu dee neex na yàlla woy Laurent ci face to face bi laay ñëw gis nañ tey Ada Ndakaaru bi ñu koy woote dafa mel ne da ko wane ci face to face bi samedi bi passé parce que gis nañu mobilisation bi dafa bari. mais ñun suñuy nit sax dugguñu. waaw lan la da ngeen oyofal face to face bi wala da ngeen fa xaar woon loolu wala. non lan mooy problème bi ñun rek ngay woo biir town ñu dem fekk la fa signature mais ñoom koo si woon ma xool pont Nabi Sugeer fii nii koo si woon du yegsi barki leeru alxuraan mais loolu noonu ñun chaque jour ñun la ñuy teele si town bi te dañuy dem dañ koy gixaat te dañuy ñibbisi si jàmm. yéen xaaroon ngeen mobilisation. waaw yow ñun ñu xam ne ndakaaru bi ñëpp ay génn mais ñun ñëpp a génn mais si ñuy nit laa la bàyyi ñu leen ñu dugg. tout à mais loolu ça m'a fait ni foi ni tous ni dara ñoom la rek mais ñun ñu dugg déggoo loon lis wax na ko ci biir waxam tàng ñàngi maanaam boo doonee 20 personnes ñoom 5 dañ lay maîtriser barki leeru alxuraan liis kese yee buñ gaay bàyyi xam nga ku tëgg làmb gi bëggul perte mais man seul nangu naa liis kese dem bëre gi biir Fass te naes loxo du jug bal du tàkk yee mais gars yi moo loo yow ku yebul Laurent doo yeb liis dañoo taxaw waxante maak moom te li ma ko wax dakaa dégg man yebu ma du ma mus a yeb te du yeb sama mag da daf maa ñeme bu ma saagoon signature du continuer. lan ngeen waxante yéen ñaar. waxante nañ lu neex lu saf-sap waaw lu saf suukar waaw waxante nañ moo taxoon lis foofu du palaas li sama waroon baak moom ba pare nag na gën a liggéey si loxom daa oyof bu ko lis dooroon mu senkom dóor yim dóor une deux yooyu bu ko lis dooroon mu senkom yow lis da la buux ngay dem bay daan mu téye la nga dóor une deux daw wàcc ne supporter yi day fayu nañ ñibbi mu ñibbi daw génn fekk fa yenn mbobooru mbalit yi commencé ko xañ xeer. mboboor bi xawoon nañoo perturber liste. doo ma bàyyi safu leen pour yuuxi waaye bàyyi ma wax yow barki leeru alxuraan saful lis maanaam nga ñàkk sax Ada Fass ñàkkaa faale wuñ ko moo lis ñëw ba si tëdd di nelaw
xam yow nga ñëw ba biir Fass biir Ndakaaru di nelaw xanaa comme yow la sa xel dal Ada Fass barki leeru alxuraan bu doo jaar nii maanaam si arrêt Jaksaaw bi du xef day xoole ba keroog mi jàll balaa ku perdi di ka dal yow nga ñëw ba biir Fass di nelaw kooku xel bu dal moo koy def yee da koy dégg de daali bi nii muñal bu dee neex na yàlla rek da koy dégg waaw fu mu ko wér du foofu. bagaar bi xeex bi amoon foofu ñu gisoon ko yor na lu mel ni li nga xam mooy yat tey bu ko dooroon liis est-ce que loolu mënul yàq li nga xam mooy la wax nii nag du kees ñoo de mais lii moom yow yaa koy wax Ada du ko mos a def waaw. mais parce que gis bant la yor mënoon na ko dóor wala. waaw yow déggoo lu ma la wax bu yoroon béjjën nag jugi taarek wala waaw nogoo du ko def dara Ada maam fitu jàmbur lay xeexee. tey jii nii moom seex na fas bee ngi fii gaan dañ kaa jël dox ndànk indi ko man bu doon man la liis jël sama fas man nangu kóolam simi mbaxanem ba pare ne ko tey doo signature waaw bu doon man la liis ma toogee place Ada Fass mais yow Ada Fass rek bu ma waxoon man li ma neexul lu mu sampoon foofu yëpp laay jaxase waaw comme Ada yem ma moom fitu jàmbur lay bëgg a xeexee waaw mais lamb la samedi ñëw na de waaw. premier face to face dañu gis Ada dafa ñëw seddal lii si yëngal def ay affaire tey Ada moo yëngal tey dernier face à face Ada moo yëngal. même première beeg deuxième bi sax lii si yëngalul lii bu yëngaloon signature du am doo dégg lu ma lay wax xanaa Ada mu ba pare mu jël combat bëgg ko wéer affaire ak ñaaxarañ man ba may toog tak daa doo jéem a tàkk ci kaw ñaaxarañ doo. yow Ada Fass maa naaw si kawam quoi mu bàyyi ko di wax ak man. mais wax yu mu doon wax caméra moo ko jël mii def nii Ada amul fit saaga ma man saagawul de daa dof bu ma saagawoon signature du am. moom Ada. waaw man maa ko taxaw waaw ne ko gaan comme noonu rek moom xam na li ma ko wax. Ada doo ngaa ko waxante ci côté. te man seen ikiri du ma fa gan ba may jàng bëre fa laa dugg daan fa seen booy moom moo ko doo pompe signa open press yi ma koy xaar si làmb ji ñëwul waaw ñu nag Ndakaaru 4-1 la waaw. Laurent ci loolu laay ñëw ku ne xam na ni làmb ji dafa xaw a am violence tey violence bi nga xamante ni ci face to face yi yéen a ngi ko ciy dund lan la lu tax làmb ji tey jaral leen kii naan su ma daanee mu jaral ma dee. kii naan mais làmb ji moom boo bëggee dégg-dëgg. waaw yàlla na si jàmm am mais làmb seytaane la. làmb seytaane waaw yàlla na si jàmm am nag. waaw yàlla na si jàmm am quoi. waaw ndax booy xool ñaari camp yëpp la jaral kii naan su ma daanee ma dee. ñee gaan saay da leen di jumloo rek da leen di jàlloo kañ. bilaahi saay moo loon saay dawul dara bilaahi walaay dawul dara. Ada nee na bu ko liis daanee mu xaru. coogiwul mun na bañ a xaru sax boo ko dooree mu sedd si sens yi moom mun na tal leneen lu dul xaru mais garab yi moom dafa waxoon te jour si ñëw na ba pare. waaw da koy indaale rek buñ ko dóoree balaa moo jug nii dañ koy sexal garab yi tibb suuf rek seex si gémmiñ bi mu jàll loolu ay garab la digaale dina ko naan. moom nee na mooy dóor liis ba mu tëdd. da déggool lu ngay liggéey yëpp xam nañ ko da ngay xàcc pour yooru nax booy bi dugg sil ñëwal si tànk booy bi la bëgg a dugg si suuf fatt nañ fépp booy dóoral kaw day dal bu dalee day saf di neex lis bañul ku ko dóor yow kay yaay jël sa los sànni sa xaj waaw ba pare jël làmb yi bëgg ñoo jaxase képp kii ñaankat yi ñun ñooy seeni doom ñun ñoo soxla kii day yàq xaalis doyol xaalis dara ay appartement fu ne lay dem ñun yàquñu waaw gis nga amuñu jabar amuñu doom ëppoo leen ñu kàttan moo tax ñu bëgg suñu bopp waaw fa laay waxee ak ñoom. nañ Siteu génn dafa mel ni loolu xaw na nekk benn pression ci waa Diamaguène xàllal naa yoon ki nga xamante ne mooy sama rakk muy Liss Ndiago. non loolu du pression Siteu waaye yow Siteu suñ booy la Siteu di sama booy nga naan xaalil naa Liss loolu du dara loolu du benn pression de waaye loolu Siteu si média la ko da koy wax sax buñ toogee ñun ñi ñu koy waxtaanee nga naan lan Siteu fii Siteu xaalilu ma dara man maa ko fi gën a tegu de. Siteu xam na lu ma koy wax bu baax dof luwul waaw sama booy la loolu biti la fanaan waaw Siteu maa ngi moom ba Gambi waaw gis nga ba Serekunda ñoo ànd si lépp yalmin bi. combat bi lan la leen jaral. lamb ji déggoo li ma la wax daan kër baay taa mag tukki
waaw buñ daanee kër day bàyyi taa te mag day tukki dañoo bëri ay góor waaw dëgg neexul. lan lay faral di waxante ki nga xamante ni mooy rakam parce que ñëpp xam nañ ko ak yow ngeen am benn complicité yi ñaar lan lay faral di waxtaan ak yow parce que yaay rakam yow yaa ko war a daral yaa ko war a indiwaat ndax combat bi léegi ay fana ci des lan lay faral di waxtaan ak rakam. léegi nag bu doon keneen la dama koy ne sa yoon new si. waaw mais yow garaawul waaw loolu naas dañuy waxtaan waay mais nag xool barki leeru alxuraan làmb gi sax boo xool man maa ko yenn ak booy billaay wallaay safu ko. day génn sama gaan nag dugal ci biir mun naan ma sëtët billaahi làmb gi safu ko làmb kaso la lis gaan comme prison la nekk nangul génn heure bi yaa nga doo fee si ñànkatang wala ñu toppe suñu xalaat mais samedi jeex na ba pare bilaa mënul weesu lu dul bis kese la te bis bi maanaam bër moo ko yenn mais ñun yennuñu ko de te bu mbër àndut ak benn pression ci làmb. non wax dëgg yàlla moom sama gaale amul kii toog di tiit sama biir gaale amul nit bii toog di tiit sama gaale quoi waaw nice fa laay waxee ak yow. seen diggante ki nga xamante ni mooy guy gi mu nekk seen frère nekk seen xarit def ngeen benn sortie moom tam mu génn naa def benn sortie jéggalu leen waaw waaj ngeen tey bu làmb ji jeexee ngeen. daa jéggalu ba pare de mais après daa doon xasaraale wari sama booy quoi. leen xasaraale mais booy menacé ay wax yu garaaw nag la doon si booy. naan lan. naan booy ay doom yu normal juddu bi baaxul ak waaw garaawul non moom suñu gaan la suñu garant la léegi mais bu waxee loolu booy seen juddu baax na de. gaan ñoo ko doon menacé. booy ba tey booy am na ñu wax booy dañoo xër rek si ñun comprendre mais bu waxee moom baalu na lis ba pare newaat booy seen juddu baaxul mais garant bi suñ juddu baax na de garaawul gaan baal lool garaawul quoi yow borom baax nga yee léeg-léeg gaan gis nga amul ku dul seen grand la moom seen grand la. mais jantal booy la guy gi jantal moo booy leen jiitu ci làmb. tey jii bu ma mayoon chance nii ma gën ko noosee de waaw jantal booy la guy gi gaan mooy loolu yow ñoo ànd si lépp bul wax làmb jeexee dem leen seeti ko. kan làmb jeexee kan seeti kan seen grand. kan waaye daal luñ sekk guy gi ba xëy seeti nag sekku ñu dara di wax la woon ni ak baat ak tontu mais tamit waaw di bëgge gaay aba kom waaw mu xaa gaan combat bi cete na te soxla nañ leen si gaan waaw bilaay ay sunjata ah waaw grand Sidi Ndiaye gaan combat bi gis nga waaw ñu ngi leen di déglu nag bëgg nañ ngeen taxaw ñu jàppale ñu awa uba awa waaw awa uba yow jàmbaar nga mais Aziz am na benn vidéo bu ma woon sànq bi lis feccee dafa am benn affaire bu ñu gis bu wadd. waaw loolu noonu si làmb la ne mais loolu yoon boo xoolee dañoo ëw kaw gi waaw gis nga der si làmb lay ne loolu du pour violence du pour dara. waaw yow déggoo li ma lis maanaam ñun ñoo waane di xeex ñun fay ñu ñuy xeex Ada Fass ak lis ñoom ñooy xeex ku dàq bëre yàlla na la yàlla may ndam barki leeru alxuraan ku ëpp fit ku dàq xeex yàlla na la yàlla may ndam waaw yow ñii buñ jàppante woon nga bàyyi àdduna billaay walaay parce que ñu ci bari nee nañ. buñ naxante nañuy liggéey ko waaw buñ naxante waaw boo ñu bëggee daan rek di nga lëmbal baax na rek. ñenn ñi dañ ni tey avantage yu Liss mooy mu xeex avantage yu Ada Fass mooy mu. li ma lay wax nii simple na de maanaam yàlla nañ dem di faju di ñëw ku dàq dóor yàlla na ngay dóor sa morom mais faju di ñëw mais yàlla na jeexee si bëre ñu xam quoi wala ñetti trois combats yi passé moo tax ñii naan ay affaire de dóor ak yu kenn xamul ñii dañoo neex waaw yàlla noppi na. lan ngay wax waa Diamaguène doomu Diamaguène yi ñi nga xamante ne tey dañuy waajal dem li nga xam mooy stage pour nga lancer benn message boo xamante ne non à la violence la parce que lamb ji tey mën nañ ko bëre ci jàmm ku nekk ñibbi sa kër te du am benn violence. waaye naa ndax ndam li sax daa génnul Sénégal quoi comprendre nga yee lamb gi mu neex mu nakari si jàmm lay am si jàmm lay jeexee yee te ñun suñu supporter waaw banlieue bi yëpp nag di leen génnee mais Ndakaaru sax laa lay wax ni di leen génnee pour ñu ñëw. waaw ndax bu dee Ndakaaru barki leeru alxuraan ñoo ko fa ëppale wax laa lay wax nag mais am na ñoo xamante ne ni dañuy bañ mu ñaaw moo tax nangu ñoo feeñ waaw mais ragal féete day xañe wërsëg waaw ba biir jong sangam ndax moom bëree ñun dañu fay bége biir koñam waaw bilaay saa na yem rek waaw ñun dañoo dem Westfield dem Mandiaye Côte dem Serekunda waaw dañoo galeeru de waaw. gis nee na moom njaago bu sëñ Fall. waaw loolu biti la fanaan loolu yaasa bu tuuru la jarul wax. waaw
ngay tàggatoo amee internetu Albourakh ak ñi nga xamante ni tey ñi ngi lay seetaan Laurent sa combat nag lan la gars yi di xaar nag. déggoo tëgg sabar mënut a ànd ak wokkatu lamb capital lañ am man bëreeguma waaw liis mooy bëre après combat bi bëgg nga am la. loolu kay wax yow looy wax ni adversaire ñan lañ Laurent gars yi dañ la ragal wala lan. non baal rek ba saay bëre ba pare gaan waaw instant yaa ngi ci état. non yàlla noppi na bilaay dañuy lekk poids moo tax ñu am petit poids lekk poids. bilaay yaa ma gën a xam ñun duñ ay ngaaxa si piste bi waaw mais tey jii nii maanaam di woo jàmm gën bi yëpp mobilisation bi. non mobilisation bi loolu biti la fanaan stade bi moom dañ open press bi keroog waa Dakar génn nañ de. stade bi dañ koy tëj déggoo lu ma la garaaw loolu biir town la ñoom boo leen woon fii duñ ñëw may nañ leen loolu suñ ñu woowaatoon suba dañuy dem léegi maanaam di woo jàmm gën bi yëpp ñu génn quoi dooleel ñu yee ba pare xol yëpp ànd ñëpp yéenente waaw lamb ji ni maanaam du lamb liis lamb jàmm gën la waaw ndax booy bi maanaam daa mas ndut gi la ñuy wax xooma nuun gi ah waaw noonu la demee quoi joxuñu cër samedi duñ wax la 19 samedi la ñuy jox cër waaw wala mu yeb ñu ba faw barki leeru alxuraan te bu dee man sama waa gaale duñ ko cuub drapeau. non xalaatu ma ko boo ñu namee boo bëggee gis drapeau bi bul sëgg téenal mi ngee ci kaw da nga koy gis waaw te yàlla nañ yàlla suturaal di woo samay mbokk njaago nag waaw nice loolu sax du ma ko wax fii nañ leen kóol moo leen wooyee njaago yi. non ingi man ruuma njaka tout no ko ko jippa rek waaw Ada Fass no ko ko jippa waaw no ko meeci naada waaw yaa ngi gis waaw no ko ka jippa rek ka jippa Ada Fass ka jippa bilaay ka jippa mooy leen daa bëri wax. Ada Fass ingi ma ñusaliru ceku tamb waaw xam na li ma ko mer nga. sama mbokku njaagoy nag ñëw leen gaan am na li mu wax quoi waaw dafa am li mu wax waaw ba pare tamit taxawoon ne ñun mënuñu daanati mbër waaw moom Ada loolu lamb la rek nga ne booñ daanee da ñuy yàq ñun waaw ñun buñ la daanee yàlla na nga tegle ay victoire waaw mais ñun laa la wax lamb ji daf ñoo jaral comme que nga ne boo ñu daanee dootuñu daan da ñuy yàq te boo yàqee lis yàq famille yàq ay doomu jàmbur xam nga lu tax ñii échec day bëri comme loolu waru la léegi nag ñun yàlla nañ la daan te duñ la yàq waaw di ñaan ndam bu yomb bu gaaw képp kii ñaan kat ñu ngi lay tàllal suñ loxo yoruñu nag ngeen jàppale ñu rek ñu daan lamb ji day sauver honneur way waaw jaral na leen de. la ilaha illallah déggoo lu ma la yàlla nañ yàlla may talak fekkee ba samedi incha allah waaw ñu ñëw. ban heure ngeen demee sax. open press bi suba la suba incha allah di si woo ñëpp tey répété bi tey la waaw incha allah léegi nag yéen ñii yónni ngeen ñëw miine open press bi suba la répété bi tey la fii day libre ñëw leen dégg ngeen waaw ñëw leen ñun ñu ngi dem répété ji ngeen ñëw fii ngeen miine waaw. ban heure ngeen demee sax. waaw am na nag ñu la yor ñu nekkee si aliya bi nañ yem si làmb rek waaw ñun fatt nañ fépp wax laay wax nag am na ñu ko yor ñu nekk aliya bi. ñu yor kan Ada Fass. waaw ñun fatt nañ fépp waaw nañ régler rek waaw te tamit bu leen nangu mu ñaaw ndax bu naree ñaaw kenn duñu si jiitu na doon affaire la lamb mu yem si yéen foofu nice wax laay wax nag ku may wax bu ko déggee xam na doful dama koy waxal. moom laay waxal yow laay waxal xamal li ma la waxul nag yow laay waxal doo ngaaxa gis nañ la nag ñi ngi ñëw def sax ngay dof-doflu doonal nit oui. ban heure ngeen demee sax. estade waaw gars yi ñun daal ñu ngi fi dañuy njuy gars yi suñu heure yoonu nit new si waaw buñ ko sentiree génn buñ ko sentirul duñ génn waaw. heure boo leen ko sant. waaw te tamit nañ leen teel a jox heure comme que ñun ñoo demoon ba biir town signature nañ leen jox heure ñoom ñu génn ñun ñu soog génn balaa ñoo daje. waaw ndax bëgguñu si violence quoi waaw ndax buñ génn ndooyee moom loxo dar gémmin te jaru ko nañ teel a génn ñoom waaw. ñu ngi lay jaajëfal. waaye di kontaan si yéen ñëpp gaan bilaahi waaw di kontaan si yéen bilaahi waaw.
aywa am internet Albourakh TV lii lañ leen indi woon fi nga xamante ne mooy jàmm gën nekk di wàccaay li nga xamante ne mooy le 19 ñoom nag tey la li nga xamante ne mooy seen répétition suba la li nga xamante ne mooy open press ki nga xamante ne mooy Liss Ndiago di leen jox dig daje nee naa leen ci beneen wàccaay lamb le 19 incha allah seen doom seen xarit safando dirke malkama go gormata mbeskendo yaay Baye Ndiaye, le promoteur numéro 1 de l'arène, et son label Albourakh Events, champion de l'événementiel, ñoo dellu si waat avec une journée explosive. Le choc des espoirs de la lutte sénégalaise, ñaar ñu nga xam ni tëkkale bi bëri na coow li bëri na combat jàng Ada Fass mooy jàkkaarloo ak Liss Ndiago le 19 juillet 2025 arène nationale. Ginnaaw loolu Caatu Daouda Fall dina fa jàkkaarloo ak Moussa Ndoye. Ndiaga Dolé war a bëre ak ordinateur. Maguette Seck moo fay daje ak général bu Fass. Mbacké Faye di fa jàkkaarloo ak Bouba bu Malika. Ndiaga Thiam mooy jëflante ak Youssou Ndour bu Lebu gi. Ñagas war a bëre ak Bébé Reug. John Wally war a bëre ak Fils de Faye. Usine Patar war a jàkkaarloo ak Ploum. Aline Sey numéro 2 war a bëre ak Mbar. ñu xam leen ni journée boobu tamit du nekk en direct ci benn télévision. Senaffiche.com ak Wido TV ñoo koy wone 5000 francs moom ngay jëndee code au Sénégal 11,99 € bu dee diaspora bi code bokk yi Albourakh Events avant-dernière journée de la saison muy le 19 juillet 2025 Ada Fass Liss Ndiago ndaw lu rëy ndaw lu nar a neex espoir a lamta ndax xuja ndur fa ndey njoor xana ngarit ba pat ma ka ngoyta